salaamaaleykum tey moom maa ngi leen di si àtte si nekk mën a jël si wàccuwaay vu que fu mu nekk nii ki nga xamante ne mooy ma jàmbal dafa génne information ne tey Ousmane Sonko dañ kaa libéré yàgg na ñoo indi ay xibaar nag ne dañ kaa libéré ba démb sax ñu ngi dégg ñu ne am na éligibilité maanaam léegi lépp lañ ko daanoon luñ nekk si mu nekk candidat xam nga seen affaire yi tappale yooyu léegi yëpp joxaan nañ ko ma jàmbal xëy tey ne Ousmane Sonko dañ kaa libéré ñu libéré ko baax na waaye nee nañ leer na du changé dara si processus bi nga xamante ne mooy processus électoral bi pour moom ñoo nekk candidat Diomaye dem non non day continuer élection yi day am xaw ma nag lan leen si jublu nag waaw xaw ma lan leen si jublu waaye ñu libéré Ousmane Sonko bu ñàkk kaa libéré élection yi day am ma jàmbal nag xaw ma lay njëkkante yow xaw ma lay njëkkante ba naan Ousmane Sonko c'est libre bi c'est mercredi waaw yooyu moom saa bu génnee baax na bu génnee mu teewul la ñuy dem ndaxte ñu ngi baatal campagne bi gas na benn voilà mu ngoog leer na nañ jeex na jarul muy micc daal.